man li ma wax Thérèse bëriwul dama ko ne rek am da ngaa dëkkoon Yoof loolu c'est sûr nit da lay xam te yow doo xam ne xam gis nga démb yàlla dafa am lu mu def atte yàlla dafa atte dañu toog ci salle bi nii Adrame Sarr pas Adrame Sarr ñëw dugg bi mu ñëwee daal di taxaw rek ma ne ko góor gi Adrame na nga def Sarr mu ne ma yow dan maa xam yow ma ne ko waaw xam naa la de mu ne fan nga ma xame ma ne ko Tëngéej Tëngéej laa la xame mu ne yow de moom xam nga ma mais man gis naa ne loolu daf ko jaaxala xam nga dama ko gis ci kanam quoi xam naa ni kii li ma ko tudd nii jàppoon na ni man xaajuma ba koy xam te pourtant xam naa ko. Thérèse dama ko xam. moom moo la xamul. xamuma moom mais man xam naa ko man xam nga maanaam man dama wax ne rek Yoof la dëkkoon 2012. effectivement moom bi muy wax ak Aïssatou Diop Fall nangu na ko. nangu na ko de ma ne ko bi nga luyee yow 2012 nga luyee kër Wàdd moom nangu na ne kër Wàdd la luyee woon kon xam nga li ñu réeroo maag moom bëreegul. ma ne ko diggante 2012 ak 2023 man remarqué naa ne am nga kër yu bari moom ci biir waxam ak Aïssatou Diop Fall nee na sama ay kër. ni ma def ba am ko soo demee BASS di nga ko xam parce que dama koo leb di ko fay. kon moom accepté ne am na ay kër waa léegi man lan kon moo nekkaat luñ ko war a pelante boo dégloo vidéo bi am na mu ne moom dama ko wax ne ko sàcc nga dañ la war a yóbbu Rebeuss fekk man du ma waxee noonu nee naa ko pourtant wax naa ko nee naa ko nag yow dag maa xamul parce que Macky Sall dem na ba nga xam ne bu may wax commissariat yëpp dañ may diglu rek pour ma juum ci wenn xaraf ñu jël si ma dem nañ ba mënuñu koo muñ ñu jàpp ba mais man dogo woon naa ne du ci sama wax lañ may jàpp. comme nag Macky Sall laa rëcc ci samay wax yow sàkkaa yow mi toog mu ne noonu da nga ma wax ne que damaa sàcc ma ne que demal déglu wax bi man damaa lim ñi ma jàpp ne ñoom yaakaar naa ne seen alal normalul ba pare. daal ne réew mi lañ war a waxtaanee sàcc yi fi nekk ñu jàpp leen xam nga loolu man boo xoolee waxuma kenn. c'est général. dama général ci dañ leen war a jàpp. ku ne nag mën nga cee dégg lu ne waaye nag wax dëgg yàlla léegi daal maam noonu la demee. léegi nag ku moom xar mi nga bàyyi. waaw man ne ko man. da nga ko loolu laaj ndax da nga cee gis sa bopp rek. waaw nee na moom da cee gis boppam loolu la mu wax. ma ne ko amul problème loolu nag tooñoo. léegi daal noonu la affaire bi demee enquête bi nag wax dëgg yàlla awma ci lenn lu may. dañu clore dossier bi cloruñ ko da ngeen ci continuer en tout cas daal man questionné nañ ma ba ma pare 14 heures laa pare ma dem julli tisbaar ñu ne ma dañ lay confronté waat ak ndaw si mënugoo dem ma julli tisbaar ñëwaat toog moom ñu woo ko mu ñëw ñu def confrontation ba mu jeex ba ñu jox ma lii samay avocat liir ne d'accord nañ moom amul woon avocat moom moo liir après mu ne dugalaatal ma lii dugalaatal ma lii dugalaatal ma lii dugalaatal ma lii ñu dugalal ko après mu daan ne lii baax na ñu signé après moom mu dem man tamit ñu ne ma aco man ngaa dem ma daal dem loolu moo fa am waaw. waxuñu la ne am na poursuite yu continuer waxuñu la dara. non xëy na damay toog ba mu yàgg parquet man na maa woone ma léegi ñëwal ñu àtte. mais tey jii pour ngeen alléger la tâche ci ñi nga xamante ne ñoom ngeen bokkal kuréel tey ñoom ñoo accéder au pouvoir pour ngeen oyofal leen mbir mi moo di ne seen ay déclaration wa kii ni mel ngeen focaliser wu ci liggéey te bàyyi wàllu yoon li ci war dinañ ko def. ñu oyofal leen mbir mi ñu bañ a focaliser wu ci wàllu yoon. ngeen bañ a bàyyi joxar bi wante yi te li nga xamante ne ñoom ngeen di tuumal yoon dina ko def. ICE ak ICF moo tee Sonko nekk candidat. waaw ñii jurisprudence Mame Mbaye Niang lañ yore man loolu justice bii laa koy wax naa ko Thérèse démb parce que waxtaan nañ nee naa ko yéen da ngeen war a bàyyi bu ngeen politique question politique ngeen ñëw jël suñu accident yi ak suñu commissaire yi yendal leen ci dossier boo xam ne yaa wax damay jaay ceeb man jaayu ma woon ceeb foo ko teguma ko fii man ko yow lii ngay jël ab accident boo xamante ne mën naa enquête tey ku ñu rey mën naa enquête ku ñu violé mën naa enquête ku ñu détourné milliard am nga jël ko ñu yendo ci fii maay jaay ceeb jaayu ma ko foo ko teg est ce que am nga preuve maay doon jaay ceeb est ce que nangam man ko lii dafa ñàkk ful la wóor na yàlla ma ne ko lii ñuy def nii amul benn sens parce que xam nga ne yow li ngay def amul sens man xam naa ne lii amul sens kii di ñu enquête fi mu ne nii xam na ne amul sens. waaw déclaration publique yi ngeen di def. accusation publique yi ngeen di def mais dama ne la réponse politique lañ war a wuti.
waaye waruñoo jël yoon ba koo def seen nëbbutukaay. d'accord piip ñu daw dugg ci yoon parce que yaa gën a xam ne yow déclaration yi ma def ci Thérèse Faye billaahi jarul ay plainte. gars yi defi lu ne weng ba pare ne kenn du ko wax tamit. jaru ko. sàcc yi moom dañ la war a jàpp. jaru ko loolu moom dëgg la. mais ñoom jurisprudence Mame Mbaye Niang la loolu nag justice Sénégal laay wax nañ ko bañ ñun dañuy politique. ku fi yor oto bu rafet bu sa salaire mayewut ñun ay bët lañ yor dañ naan la hey kaay taxawal sa oto bii nag nga ne da nga may accuser man wax naa ko Thérèse ma ne ko yow maag yow toog nañ plateau nga ne ma carrément yow Macky Sall da lay jox xaalis Moustapha Cissé Lo da lay jox xaalis est-ce que dem naa di la pelante ji pelante dafa yomb parce que moom ci biir bi muy wax rek nee na Cheikh Bara su ma ko baalut bu jullee yàlla du ko baal du ko nangu ma ne ko pourtant bu ma neexoon damay dem rek dama lay pelante parce que da nga maa traité de koo xam ne mënu ma su ma jullee yàlla du ko nangu nee nga fii yor nga maanaam par exemple sama vidéo yi nga yor nii rek yow naam déglul fii li nga ma wax déglul fii ma ne ko bu ma neexee ma ne damaa toog wal fajiri def sama émission nga jël samay vidéo di ma ci jéem a yàqal ma def plainte après danañ ma auditionné sonal la ñu dem ba ca yoon loolu moo nekkul esprit boo xamante ne ñii politique dañ ko war a am d'accord fii daal ku fi jël nu wax ko ku fi ami argument génnal nga tontu nit ñi parce que li gën a neex mooy Cheikh Bara Ndiaye wax nga génn tegal ko ay argument ba askan wépp xam ne kii da doon fenn après man crédibilité wax sax du ma ko amati mais ñàkk crédibilité moo tax duñ wax mais man li may wax état tamit mooy wala procureur de la république fii ku fi taxaw ñu ne la da ngaa ami kër wala da ngaa am suuf sàngam nga taxaw carrément publiquement weddi ko plainte buñ demee ci kanamu yoon bis bu ay këyit génnee yuy firndeel na yow da ngaa bari ay kër wala da ngaa bari suuf man li may ñaan mooy procureur na confisquer loolu parce que waruñoo ne rek am ngay kër léegi mu ne kon daan nañ la jeex na nga dem ñibbi. yow joxe nga ay këyit. non waxuma damay joxe këyit waxuma loolu dama ne bis bu ma demee. wala keneen dem ci kanamu juge. ñi gis ne kii da doon liggéeyal Sénégal effectivement lim yor ci ay këyit ci kër waru koo am kër yooyu warut a demal dañ ko war a confisquer. jërëjëf loolu laa gëm. équipe